amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi dañuy rek daal di wax ci xibaar yi lu soxal wàllu yoon commissariat central bu Ndakaaru Azoura nag fa la dem porter plainte kii di Abdou Nguer Assane Gueye ñu gën koo xam ci turam kon moom Azoura loole la laa di def tey jii ci altine gi ci commissariat central bu Ndakaaru ngir rek dem déposer ab plainte boo xam ne ci ndoddu Abdou Nguer kon la ko teg moom militant Pastef bi ginnaaw kon kaddu yi mu wax ni kon Abdou Nguer da ko yëkkati teg ko ci ndoddam moom itam mu ni ab citoyen dong la te la mu bëgg kon mooy yoon def liggéeyam moo waral li nu mel kon mu dem kalaame ko foofee ca yoon ndax jàpp na ni kon yoon loolee ko fi teg tax na mu ni kon yoon rek lay xaar ngir mu def liggéeyam ci li nu mel la. kii di Racky Aïdara moom nag mu fësal doomam nag ñaata weer la daal di am doom ji nga xam ne gis nañu kon ci 8 mars bi ab nataal kon buy wane ni rek moom am na tout tànk li nu mel sax nag tax na internet yi di ciy wax nag boobook léegi ginnaaw publication bi mu def ndax ñu bari ñu ngi xam le ni doom ji nag ginnaaw bi benn sax internet laajee ko mu ni kon rek ñaari weer dong la amagum loole nag tax na ñu bare sax am ci jiixi jaaxa ginnaaw photo bi nga xam ne gis nañu ko lu yàggul dara ak li mu wax kon ci réseaux sociaux yi boobook léegi internet yi ñëpp a ngi ciy wax ndax ñu ni juróom-ñetti fan ci weeru mars bi lañu gis ni kon mu dugal photo yi boobook léegi kon ndax doom ji mën na fay am ñaari weer ginnaaw loolee nag la ñu bare di partager jamono ji nag ci réseaux sociaux yi. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar